ak Tafa Mbër ak Tafa Mbër loolu suba lay am. Inch'Allah Youssou Dieng maa ngi lay bëggee di nuyu Fallou Ngabou sama waa ji. jaajëf di nuyu waa Alburax yëpp ah. mais di nuyu waa Dakaractu tamit. sama waa ji fàtte Serigne Modou Mbaye mais suma patron Beuz. waaw maa ngi koy félicité. ah ci seet bi. monsieur le mais maire Baye Ndiaye kenn du moom Baye Ndiaye. Baye Ndiaye yàlla na sa jàmm yàgg. jërëjëf Baye yàlla na sa jàmm yàgg. jaajëf man loolu laa lay wax quoi parce que am nga yar dal nga. yàlla na sa jàmm yàgg. jaajëf di nuyu Lamine Seck ma la nga xam ne mooy Serigne Mama Baye Mohamed. jaajëf yàlla na ñëpp am jàmm. kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax bisimilah le frère Lamine Seck mbokk yi dañu waroon continuer jàkkaarloo bi mais Lamine dama lay wax nga dem toog ci chaise be Ada Fass ak Liss Ndiago ñu ngi lay déglu àdduna ñu ngi lay seetaan ma bàyyi la ak ñoom nga yëngal leen demal nga toog ci chaise ba leen bisimilah. jërëjëf. aja le frère. Modou maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu téléspectateurs yi. aha di nuyu amateurs yi di nuyu waa Fass. dëgg la. di nuyu waa Diamaguène Lansar. aha ana waa kër Liss Ndiago. ana waa Diamaguène. waaw waaw. ana waa Fass. ana waa Dakar Ndiaye. waaw waaw. macha allah loolu am na solo. aha Adam. nuyoo na yaakaar naa. non non nuyoo wooguñu ñoom ñaar. ah dama lay bàyyi nga animé ko ñoom ñaar. nuyoo wooguñu defaguñ dara. ayca Ada Fadam ak Bour Guewel. ànd leen ak Lamine ayca. ayca Ada kàddu gaa ngi noonu ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim di wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dalaka al misbah karafal Lamine balaa may wax dara dañuy jaale Baye Daaru yëpp di jaale suñu lépp mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di jaale Baye Daaru yi ndaama mel ni ma wàññeeku benn jàmbaar Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di ko jaale Baye Daaru yëpp waaw di jaale di nuyu sama adversaire bu baax di nuyu waa Diamaguène di nuyu waa Fass di nuyu ñëpp képp ku fi toog maa ngi lay nuyu Cet Fadam Lamine Gara basketteur yeeg ñoo ñëpp maa ngi nuyu di ne sama gars yi dal leen jàmm da ngeen ñu seet si da leen di teral dalal leen gunge leen ngeen ñibbi yow ak Liss la lii làmb kese la fair play la le 19 ma duba seen mbër daan ko bu soobee yàlla ayca Liss ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Aliou Gueye merci. allo mi ngi wax ginnaaw ma sant yàlla sant Yeesu Kirist ak Mariama Sell mi waaw maa ngi nuyu àdduna du nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago dëgg la. waaw di nuyu ki nga xam ne kenn la si man muy Alla Seck waaw Alla Seck maa ngi lay nuyu bu baax yow ak njaboot gi yëpp waaw di nuyu Moustapha Liss. micro bi mi ngi ñëw kay. awa waaw ñëwal. waaw maa ngi nuyu Moustapha Wade Sago ak waa Njóobeen bi yëpp di nuyu waalo yëpp waaw di nuyu ku si mel ni bébé jama ak Kumba borom Angleterre di nuyu sama yaay bël bu rafet di nuyu suñu mag waaw di nuyu sama rak mami borom France di ñëwaat di nuyaat Alla Seck bu baax a baax di nuyu waa Diamaguène di leen wax ne waaw di leen wax ne lamb nii la waaw ñoom lii lañ am si lamb ji yaa ngi dégg voilà mais yéen xam ngeen man xam naa ñii ñooy tàng ñàng yi yaa ngi dégg ñun bu ñu nekkee 5 personnes xajuñu si personne yaa ngi dégg dañoo ñëw biir taxawun pour bëre ak yéen wala ñu signature ak yéen doo leen ñëw fee maanaam da ngeen di yaru rek man ak seen mbër la yaa ngi dégg incha allah le 19
bu arbitre sifflé man lu ma koy ñaan bëriwul dafa yebal ay papam ma am fu ma jaar ak ñoom moom moo ñëw bu ñëwee dina xam ni man la fi fekk. Liss maa ko mën maa ko bu doole. na Liss taxaw dëggal boppam rek. Liss Ndiago dama lay dóor ba nga nelaw ci instant. voilà Ada wuyul Ada wuyul yéen ñaar la nekk supporter yi génn. waaw dégg naa lu mu wax. waaw jàmbaar le 19 maa ko fa am déggoo ma xanaa. le 19 maa ko fa am bu soobee yàlla bu nekkee benn bis la jour boobu yàlla naa ñibbi fu ma jëm déggoo ma ne le 19 maa ko fa am bu soobee yàlla. le 19 le 19 maa ko fa am le 19 maa ko fa am maa koy sant bu baax ak laay borom pro énergie. le 19 gis nga bu mu lay maa jàppee. koy woo si combat bi di woo Liss Alla di woo Seba Ndiaye di woo Rax Liss di woo waa Liss Diamaguène Ndiago. Liss waa Jaxaw 2 di woo Moustapha Wade borom Cago di woo sama waxal staff ak bi moom yëpp. na ñëw ci combat ba pare waaye na ñëw ci combat bi wuyul sa adversaire ngeen ñaar ngeen def seen signature. sa adversaire nee na le 19 moo ko fa am arbitre bu sifflé moo la fi bàyyi mi ngi ne wuy ko Modou Mbaye waaw Liss voilà voilà loolu fii la yem ak ci taawun bi nii boo mi wër ko mu koy wax. arène nationale bu fa ñëwee inshallah waaw bu arbitre sifflé ñetti boobu koñ yi yaa ngi koy dégg yaay ñetti boobu koñ yi nii wuyul lu ma neex ngay def fu ma neex ngay jaar ñii ndeysaan ñii maanaam seen xër si yow la ñuy wax nii ak seen yi wax ju bëri. jàmbaar maa la mun la ñuy yem. jàmbaar maa la mun dellu ba ngay wax dama la Sénégalais dañoo réere mbir ba fu ma jugee moo tax booy la dëggee doo laa mujjee bërël kooku moo la mën aller retour Diamaguène ku doon ki ngeen yaakaar kooku doon bërël kooku di daaw bu mu lay jàppee di nga xam ne maa la mën aller et retour ak déglu père yow man lii dama sof bi nga yow tey ngay mujj tudd waa Diamaguène si làmb yow tey ngay mujj tudd waa Diamaguène si làmb booy làmb ji nii amul luy sedd déglu ma bu ma ba ngay wax balaa déglu su may wax déglu yàlla ñu arrêté làmb le 19 du sedd yow bu barki amul luy sedd déggoo lu ma la wax si biir géew bi man ak yow mun naa la bàyyi si biir nga géew jàpp sama ngemb ba dëgër dafa sori yaa ngi dégg dafa arbitre doo koy sifflé combat bi avant tout damay woo benn biir ci man muy ñaaxarañ loo Ada ñaaxarañ loo maa lay woo si combat bi sa combat la kii man damay kontaagal ay 130 kilos barki alxuraan 124 kilos kii mun naa ko bàyyi mu jàpp ma ba dëgër barki alxuraan ma foo ko par doxaa daal loolu deuxième la Liss yi nga yéen ñooñu di wax du man ak yéen man ak moom la waaye dama bëgg kaay bu dee da ngeen ni mbayaar da ngeen ni carte xaalis Liss man mbayaar laa carte katu xaalis laa waxuma laa samay supporter ñëwaguñu ngeen teg man ak yéen ñu carte xaalis waaw taxaw Aline Gueye bàyyi leen rek signature la da ngeen ni carte bàyyi leen ñu def seen signature ngeen ñëw man ak yéen ñu mbayaar maa la ko carte promettre la yéen dafoo leen kaay Liss kaay yàq kii la merci Lamine c'est Adja Liss taxawal ni yéen ñaar la waaw Sénégal yëpp may seetaan jël bu yomb laa koy daan Liss mi jël bu yomb nga koy daan dama waat bàyyi naa waat dafa tere waat si lam mais jël bu yomb laa koy daan Liss wuyul jël bu yomb laa koy Liss daan wuyul Modou Lamine waaw benn la rek dama koy ñaan rek man tey ñëw ma pour di wax di ko jox wala muy wax di ma delloo waaw dama koy ñaan parce que dafa wax si sénégalais ñëpp di dégg man xale laa te nee naa ko bii du yooyu maanaam na taxaw laa lay ñaan nga taxaw rek dëggal sa bopp jël li bu ngay wax yomb nii waxu bër na man soxla ma loolu jël bu yomb laa lay daan promettre ma benn affaire lu tubaab bi naan promettre waaw waaye léegi man gëmloo ma man ñaanal maanaam ba xam di nga taxaw loolu laa lay ñaan di nga taxaw booy sooba yàlla dama lay laaj ba xam di nga taxaw jël bu yomb laa lay waxu ma la daan waxu jël maa yow yegguñu foofu di nga taxaw laa lay laaj man mosuma réglé jàmbaar wala nag maanaam lu ñuy naan ñaan bu nangoo sonal borom caabi ak kànnaar ñoo mën a ànd nee na dina taxaw kon amatul wax jël bu yomb laa koy daan